أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الحازمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokku jullit yi mbokku dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëlër seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Fouti Tall moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci spécial Burdu préparation gàmmu ginnaaw bu nu sante sunu borom mi nu may ñu fekkee di jullit yi sallallahu alayhi wa sallama di ziyaara mbokki jullit yi jàkkaarloog ñu dinu seetaan rawatina nag nekk ca bopp ba muy ndono Seydi Hadji Malick muy Serigne Babacar Sy Mansour al Khalifa di ko ñaanal gudd fan ak wér ak sutura ak teraanga ak jàmm yal na ko yàlla defal ko njabootam te defal ko képp ku ko yéenee te defal ko njabootu Seydi Hadji Malick gépp bu ñu jógee foofu nag ñu nuyu borom këru Jama TV muy Seydi Wuri Ba di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér tey nag spécial Burdu indi leen ay gan yu tedd yu bàyyi ko ci dëkk bu tedd bu sell di ñu baax di ay boroomi xam-xam ñoo xam ne ñoo ngi jànge ca fa dattu xam-xam ba nekk ndeysaan ku fa jóge ndeysaan rek di nga ñime fa nu jànge ku fa jànge rek ñime muy ki nekk sama ndijoor ñu koy wax Mouhamadou Mbaye ndeysaan ba yaakaar naa barki démb rek mi ngi ci jeneen daara ju nekk fële ca Ndar ndeysaan ki nekk ci sama càmmañ ñu koy wax Oustaz Mori moom it yaakaar naa mi ngi fi ci biir Wakam di jàngale bu ko defee spécial Burdu dafay am ci Jama TV ci ba keroog gàmm gi di jeex bis bu nekk mi ngi commencé 23h ba 0h incha allah xam naa kon ñu jox ki nga xam ne moo nekk sama ndijoor rek muy Mouhamed Mbaye moom it maa di nuyu daal di présenté wu asalaamaaleykum wa rahmatulah Mouhamed. waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ustaz nuxayi ala jamii al afadil wa naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ala hadihi al xadra al maymuna ginnaaw loolu ustaz ñoo ngi lay fay bu baax a baax macha allah di la ziyaare bu baax di nuyu mbokki yi nga xam ni ñoo ngi seetaan Jama TV di nuyu tamit ustaz Mori mi nga xam ne nii moom lañ jàkkaarloo tamit borom xam-xam bu mag a mag a mag di ñaanal waa kër gi yàlla dolli leen a defal sutura ba liñ bëgg ci liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala yàlla defal leen loolu ñu àgg ci fu kawe seen njorto incha allahu rabbi xam naa ba ñu jël temps bi dañuy gàttal foofu rek incha allah ustaz wane liqa incha allah ndeysaan wax nga la sallallahu alayhi wa sallam waxaan xayru kalaami ma xalla wa dalla gàtt na te am na solo Mouhamed ndeysaan jaajëf bu koy fee ñu nii ki nga xam moo nekk suñu càmmañ rek ñu koy wax Oustaz Mori di ko wax dalal bisimilah ci sa biir kër salaamaaleykum wa rahmatullah Oustaz Mori. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. baada aaudu billahi samil alim min ashaytani rajim. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi alladi bitahmidihi yastafhu kullu kitab wa bi dhikrihi yasduru kullu kitab wa bi hamdihi yatanaamu ahlu naim wa fi daaril jazai wa sawaab. Oustaz ñu ngi lay nuyu tabaarakallahu di rafetlu jataay bi macha allah di kontante ci invitation bi incha allahu taala kon Oustaz kaddu gaa ngoog macha allah. ndeysaan ñu am kontante ak mbégte ci bokk ak yéen spécial Burdu ndax yaakaar naa tey ku bëgg a dégg xam-xam wala nga bëgg a xam lan mooy gàmmu si da nga bëgg a xam kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama boo nu mayee bët ak noppi incha allah dina am loo ci xam bu ko defee rek Burdu comme nan ko baaxoo defee ci jàkka yi ak jumaa yi tey mooy bis bi ci jëkk Seydi Hadji Malick am naa yaakaar ni moo indi Burdu ci Sénégal ndax weer wi ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina mais bu weer wi terew rek ci la Seydi Hadji Malick ca maandu ga ca dal ga ca ragal yàlla ga donte ni am na sax moom téere boo xam ne mën a sa nan ko jàng mais mbaaxam ak laabiram ak yaatalam ak mën a def lu rafet moo tax mu jël téeru si Mouhamadul Buseyri mu nekk fukki buntu bis bu nekk ñu way ci benn bunt bu ñu demee ba ci dernier bis ba
muy tëccal burdu bi ko fukkeel ak benn ñu noppalu ca bi ko fukkeel ak ñaar nag di bis bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ci la gane woon addina ñii ngi naan guddi la ñi naan ak bëccëg la mais ala kulli xaalin lépp lu ci am rek incha allah bu ngeen nu mayee nopp fii ak 30 minutes 40 minutes di ngeen ci am lu leen leer bu ko defee ñu commencé burdu bi rek incha allah bu neexee yàlla ngeen xool ñu daal di wasifa daal di commencé première buntu bu njëkk bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. آمين يا رب العالمين. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آمين تزكى
تذكر جيران بذي سلام ماذا دمعا جرى من مقلة بدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أم هبت الريح من تلقاء كاذمته وعمل البرق في ذا الماء بالإدام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك فما لعينيك إن قلت كفو فمتى وما لقلبك إن قلت استفق يا همي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أيحسب السب أن الحب منكتب ما بينه ساجمين منه ومضطر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك ولولا الهوى لم تريق دمعا على طلال ولا القتال ذكر البال والعالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك فكيف تنكر حبا بعد ما شهد به عليك أدول الدم وشقا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وأثبت الوجد حتى عبرة ودانا مثل النار على خديك والعالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نعم سار طيف من أهوى فأرقني والخوب يعترض لذات العالم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك ويا لئيمي في الأول عذري معذرة مني إليك ولو أنساك لم تلمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وعادت خاليا لا سري بمستطيرين علي المساتي ولا دائي بمنهزم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وما ختن النسخ لكن لست أسمعه إن الغب عن الهزال في زمني مولاي صل وسلم دائما أبدا على
حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وإني اتهمت ناسي السير في عزال والسيب أبواب في نسخ عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا ونقول على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وما هاتني النسخ لكن لست أسمعه إن الغيب عني زلزال في زمني مولاي صل وسلم دائما أبدا ونقول على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وإني تهمت ناسي السيب في عزال والسيب أدهم في نسخ عن التهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك يا ربي صل على المختار من مداري والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا مولاي صل وسلم دائما أبدا نخشاك على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وألي ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لاتي الدين قد نشروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وجاهدوا معه في الله واتهلوا وهاجروا ولموا آووا وقد نصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبيان الفرد والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبيان الفرد والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبيا أزكى صلاة وآل معها وأشرافها يعطر الكون ريا ناصرها العطير مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك ومعبوقات بعبيق المسك زاكية من طيبها أرجو الرضوان ينتشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وعد الخاصة وصارا والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نخشاك وعد وزن مساقيل الجبال كما يليه
قدر جميع الماء والمطر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وعد ما خوات الأشجار من ورق أيوة كل طرف غدا يتلى ويستتر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك والوخش والطير والأسماك معنى عامل يليهم الجن والأملاك والبشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك والوخش والطير والأسماك معنى عامل يليهم الجن والأملاك والبشر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك والزر والنمل مع جمع الخبوب كما والشعر والسول والأرياس والوبر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وما أخات به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وعد نعماتك التي مننا بها على الخلائق مذ كانوا ومذ خسروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وعد مقداره سامي الذي شرف به النبيون والأملاك وافتخروا مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وعد ما كان في الأكوان يا سندي وما يكون إلى تبعث الصور مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم لخجاك في كل طرف عين يزرفون بها أهل السماوات والأرضين أو يذروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك في السماوات والأرضين يا بالي والورد والعرس والكرسي وما حسروا ما أعدم الله موجودا وأوجد مدوما صلاة دواما ليس تنحسر تسترق الدوما جمع الدهور كما تخيل بالحد لا تلقى يا ذا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا غاية وانتهاء يا عظيم لها ولا لا أمد
يقضى فيغتال مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعد أضعاف ما قد مر من عدد معدوم أضعاف يا من له القدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر مع السلام كما قد مر من عدد ربي وداعبها والفضل منتشر وكل ذلك مدروف بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واغفر لقارئها وسامعيها والمسلمين جميعا أينما حضروا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وفتاك ووالدينا وآلنا وجيراتنا وكلنا سيدي للعاف مفتقر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وقد آتيت ذنوبا لا عداد لها لكن عفوك لا يبقى ولا يزار مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك والهم عن كل ما أبغيه أشغلني وقد آتى خادعا والقلب منكسر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وأرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا بجاه من بيده ساق الحجر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك يا ربي أعزم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينخسر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك واقضي ديون الله الأخلاق بائقة وفرج الكربة عنا أنت مقتدر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكن لطيفا بنا في كل نازلات لطفا جميلا به الأهوال تنحسر بالمصطفى المجتبى خير الأنام ومن جلالة نزل في مدحه السور ثم الصلاة على المختار معتلا شمس النهار وما خلصع الخمر ثم الرضا عن أبيه
بكر خليفتي من من بعدي للدين تنحسن وعن أبي قسيم الفاروق صاحبي من قوله الفصل في أحكامه عمر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وجد لعثمان ذي النورين من كملا وهو المخاسن في الدارين والظفر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المخاسن في الدارين والظفر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وجد لعثمان ذي النورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وكذا علي مع ليه وامه ما اهل العباء كما قد جاءنا الحبر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وفجاك سعد سعيد عوف طلحة وابو عبيدة وزبير سادة غرار مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الخبر من زالت به الغيار مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم لخجاك والآل والصحب والأتباع قاتبة ما جن ليل دايا لأوبار السهر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا إله إلا الله ndeysaan allahu akbar jërë ngeen jëf ndeysaan fa tabarakallahu ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala ndeysaan di leen jaageen jëfal di ñaan sunu borom yàlla subhanahu wa taala yal nañ ko fekk ay ati at yu bëree bëri ndeysaan amiin yaa rabbi ndeysaan lii ñu doon def mooy burdu boo demee Tiwaawan moo fa am nga dem fii ba Ndar ba foo mën ne dem ndeysaan ci àddina bi burdu nag li ko waral masalan bu nu demee ci mois de décembre weer wi ni wax décembre bu ñëwee foo mën a génn ci àddina bi rek ñoo ngi ko décoré foo mën a génn ci àddina bi ñoo ngi ko décoré ngir yonti yàlla Isa wallaay dëgg la naka moo kon ñun weer wi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àddina lan moo tax bu weer wi teroo ñu gàttandoo ko burdu te gàmmu sunu borom subhanahu wa taala moo ko jëkk a defal yonent bi ba mu fa jugee jamaadaat di defal ko yonent bi
mu jóge fa xayawaan yi defal ko yonent bi gàmmul yonent bi ban fa jógee asamaan gàmmu àjjana gàmmu jant bi gàmmu ba tax na ku ne bidaa la sa àllu ba dese naa sori wala boo jàngee déggoo xam naa ñoo ngi ñëw tuuti ci Oustaz Mori ak Mouhamed it donte dese na yeneen waaye pour yow mi seetaan wala sinon ki naa gàmmu bidaa la pour wax la ni la gàmmu yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo jëkk a gàmmu naka la gàmmule rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom ci at la ko def at mi yaay Amina ëmbee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama at moomu kenn amul jigéen allahu akbar moom la góor gu mag gi naan wali nisaa asina lirrahmanu hamla zukuri zalika alaamu ikraman muhtarami وللنساء الرحمن خم لزكور ذلك العام إكرام سيد الخاج مالك نانا على نبي وعليم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسهبين وللنساء أزنا الرحمن خم ذكور ذلك العام إكرام سيد الخاج مالك نانا على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عام بسهوين man nag gàmmu ma Oustaz Mouri mooy gàmmu dama doon ñëw rek ci yàlla ni mu gàmmulee rasulullahi sallallahu alayhi wa nee na sallam wali nisaa jigéen ñi asina joxe na ndigal ku jógee kan moo joxe ndigal arrahmaanu yàlla lan la jox ndigal xam la zukuri nanu amu ay góor sunu borom moo ne at mi nga xam ne ëmbes nan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama mu ni jigéen ñi yéen ñi ëmb bu ci kenn ëmb jigéen ku ci mën a ëmb rek na ëmb góor loolu rek doy na sëkk ci ngay jàngat ni sunu borom subhanahu wa taala gàmmul na yonent bi mu ni zalikal aamu at moomu ikraman teraanga la ikraman màggal la muhtaramin respect gum respect yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wormaal ko looloo waral gàmm gi nga xam ni sunu borom subhanahu wa taala gàmmul na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu pour nga dégg ko mooy at moomu jigéen ñi kenn amu ci jigéen nee naa la kii gàmm mi ngi ñëw daa lay wax rek ñu jéem a dal ci kaw gàmm jamaadaat yi mooy yi nga xam ne ñoo ngi dund te noyyi wunu amunu bakkan gàmmul nan yonent bi muy lu mel ni suuf ba ci garab yi mu ne faxdaratil ardu wal asjaaru qad xumilat suuf si yëpp naat جاءت لدعوته الأشجار ساجدة بسير وين يونن ndeysaan دمني بسير وين يونن جاءت لدعوته الأشجار ساجدة Mouhamed nga ni جاءت لدعوته الأشجار ساجدة Mouhamadul Busayri mi nga xam ni moo bind burdu moo bind xasida boobu جاءت لدعوته الأشجار ساجدة yonent yàlla Mouhamed yàlla daf ko defaloon mu am ay miracle جاءت لدعوته الأشجار ساجدة doomi Abdoulaye Diak Amina yàlla daf ko mayoon daf daan wax ak animaux yi جاءت لدعوته الأشجار ساجدة Mouhamed yàlla daf ni ko Mouhamed mu ni ko labbayka mu ni ko dinaa la may loo xam ne du ma ko may kenn جاءت لدعوته الأشجار ساجدة lahu min al mu'jizati al ghurri jumlata ma جاءت لدعوته الأشجار ساجدة له من المعجزات الغر جملة ما من الأنبياء والقزم جاءت لدعوته الأشجار ساجدة يا رسول الله Haaji Malick moo tax mu daal di jël
burdu di ko woy ci du ñuy waaj a gàmmu. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan lépp lu ko Seydi wax yonent bi Seydil Xaaji Malik wax na ko yonent yàlla Muhammad. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan ya rasulallah. yàlla ni wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. baaxu Seydi Xaaji Malik moo tax mu jël burdu di ko woy si gàmmu. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. mais taxawal ma wax la ban secret moo waral ñuy jàng burdu. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. képp ku bëgg a gis yonent yàlla Muhammad del jàng burdu. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. burdu mi ngi nekk fukki buntu. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. Seydina Muhammad mi ngi juddu fukki fan ak ñaar. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. moo tax góor ga dëdd Tiyaawan mu daan ni nañuy jàng burdu fukki fan noppalu benn suñu xëyee gàmmu. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. looloo tax Muhammadul Busayri ni yonent yàlla Muhammad yàlla daf ko may ba bi mu juddoo li nga xamante ni mooy garab yi sax danoo ñëw di ko sujootal. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan ya rasulallah ma way. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan. jaat li daawatihi l asjaaru saajidatan tamsi ilayhi ala saaqin bila qadami. ay ndeysaan. Muhammad macha Allahu Allah akbar. xam naa oustaz. nabi jëwul ngëneel tesul yaakaar xettali jirim la Seydina Muhammad. xettali jirim la gërëm ñi baay la nabi day teral mag te day teral ndaw Ndeysaan. nabi dafay teral dëkkandoo lay la laa cey sama yonneen ayo Muhammad macha Allah. allahu akbar ndeysaan macha allah. Oustaz Mori fi nga taxawoo nag waru woon a taxaw foofu am na solo lool ndeysaan. maa ngi wax léegi ni ñun gàmmuwunu man gàmmuwuma gàmmukat yaa ngi nii ndeysaan. dama doon ñëw rek pour wax ni màggal gane Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nekkul bidaa cosaan la ci lislaam ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ko jëkk a teral ci côté bu nekk zahiran wa batinan ndax teraanga mënul weesu bi ko yaayam ëmbee ci zahir sunu borom subhanahu wa taala ni jigéeni àddina bu ci benn jigéen ëmbati jigéen ku ci mën di ëmb na doon góor teraanga mënul weesu loolu ñaareel bi nga xam ni suuf gàmmul na ko màggal na ko mu ni at mi nga xam ni ci leen ëmb sallallahu alayhi wa sallama atum naataange la lu waay bay lépp a meññ garab yépp am moom la Seydi Hadji Malick naa fax darati naat na al ard suuf si mooy suuf si am na naataange suuf si tooy na ku ji sax na te bam saxee màgg na te ba mu màggee meññ na te ba mu meññee ñor na lu ko waral rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ni wal asjaaru même garab yi xad xumilat ëmb nan mooy meññ na am na ni doom garabu màngo goo dem dafa fees del ganeen garab goo mën a dem mi ngi fees ngir sallallahu alayhi wa sallam mu ni fa summa lan tuddee alaamu at moomu nga xam ne ci leen ëmb rasulullahi amul fatxi nee na mooy atum ubbiku ma mooy atum xewal ma pour wax la yow mi wax ci gàmm ki yàlla borom bi màggal suuf màggal ko garab yi màggal ko ba ci xayawaanaat yi muy animaux yi sax muy animal yi nekk ci biir kër ak animal yi nekk ci àll bi macha allah jour bi sallallahu alayhi wa sallam ma gane àddina ndeysaan njaay àll yi nga xam ne dañuy fàdde lu mel ni gaynde wala bukki képp ku ci dajeeg sa moroom da nga koy nuyu akolaak allahu akbar tag boo ci musaana dajeeg sa moroom da nga koy fàdd mais keroog rasulullahi moo tax moom la naan waxad talaaqat daje na alwuxuusu njaay àll yi
te daje gi nu daje kenn ku nekk da nga sukkal sa morom raamal ko akulaak ko kama sawaakinu fil baxri même animaux yi nekk ci biir géej sax jën yu mag yi nga xam ne fu mos a daje jën bu ndaw ci biir géej ndax ñoom jën yu mag yooyu ci jën yu ndaw yi la ñuy dund mais keroog ku ci dajeeg sa morom da nga koy sukk raamal ko akulaak ko te dara warul ko li dul màggal sallallahu alayhi wa sallam asamaan màggal ko jant bi màggal ko àjjana màggal ko mu ni waqaala wax na almalaa'iku malaaka yi lu nu wax nu ni futixat ubbees nan abwaaba samaa'i bunti asamaan te dara taxul ñu ubbi ko lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kasal jinaanu même àjjana jour boobu ubbi nañ ay buntam wan nuuru samsi jant bi keroog la gën a leer xam naa foofu laay teg sama loxo pour wane ñi nga xam ne léeg-léeg ñu naan lan mooy gàmmu gàmmoo ngi noonu yàlla def na ko même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko defal boppam altine bu jot da daan woor ñu ne ko lu tax ngay woor mu ni parce que ci laa judd bu ko defee ñoo ngi bàyyi foofu ak waykat bi ak ustaas Moori moom it mu indil nu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah ana taalibe seexi ki may bëgg a bàkk mooy sangub góor yàlla yépp waay ana taalibe seexi ndeysaan ki may bëgg a bàkk mooy xam ngeen ko kooku mooy Seexuna Tijaani radiyallahu anhu ki may bëgg a bàkk mooy ndeysaan Seexuna Tijaani ki may bëgg a bàkk mooy Seexuna Tijaani Sëriñ Babacar nee na ko Sëriñ Babacar ba ma demee dama jaar ca rawdu ba nan ko Sëriñ Babacar Si Sëriñ Babacar Si kan mooy Seex mu nan ma boo demee nee leen Seex mooy huwa alladi nuzila alqur'anu ndeysaan haza alladi qad naala ridwan al ali بمنزل الآيات للفروقان سرين بابكر نينا يا راحلا متسابقا ركباني نحو الجنان ريحي والريحاني سرين بابكر نينا الشيخ سرين بابكر daa xam yàlla daa xam yonnen daa xam cheikh yaa raaxilan mutasabiqa rukbaani naxwal jinaani rayxi wa rayxaani Sëriñ Babacar nee na addil ulukata min asiri alaqatin qaasil hawaajisi muddatal azmaani Sëriñ Babacar nee na Cheikh Sëriñ Babacar Si nee na Cheikhuna Tijaani addil bayaana li ahliye mutasaa'ifan bil waafidiina wa jumlati sukaani Sëriñ Babacar nee na addil bayaana li ahliha mutasaa'ifan bil waafidiina wa jumlati sukaani Sëriñ Babacar nee na haza allazi qad naala ridwaana al-ghaali bi munazzalil aayaati lil furuqaani la yàlla fenkal jantu njolloore macha allah Muhammad macha allah ndeysaan xol sedd na adogom ta États-Unis mi ngi lay nuyu ndeysaan nee na mi ngi lay seetaan allahu akbar macha allah Cheikhuna Tijaani ndeysaan moom la yàlla fenkal jantu njolloore cey Cheikh Tidiane mooy ka feeñ di nit ni ñun ngir na bu ñu Cheikh mooy waaja teew di nu jariñ kon jafandu leen Cheikhuna Tijaani wallaay la yàlla fenkal jantu njolloore Cheikh nee na bur yàlla fal na ma may jëmmi pee bu mag lu jëkk duniyaa bi lu yàgg-yàgg man Cheikh ndeysaan Cheikh Tidiane nee na
pey boo fa gis bul génne benn maa ko sos wallaay ndeysaan gannaaw ba yàlla ak yoneen ba maa fa sës ndeysaan seex nee na Oustaz turando si naa Cheikh ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay ziyaare ndeysaan Oustaz sa sëriñ ba nee na wallaay ndeysaan bur yàlla fal na ma may jëmmi pey bu mag lu jëkk duniyaa bi lu yàgg-yàgg man Seexu Tijaan kooku laay bëgg a way teg na ndagam ca ndogu góor yàlla ya Seexu na Tijaan wallaay Oustaz sa sëriñ ba nee na bur yàlla fal na ma may jëmmi pey bu mag lu jëkk duniyaa bi lu yàgg-yàgg man seex wallaay Seex Tijaan nee na pey boo fa gis bul génne benn maa ko sos seex nee na gannaaw ba yàlla ak yoneen ba man maa fa sës seex nee na ci kartanuk bur yàlla ak yoneen bi maay wallaay bu mbooleem luy mbindeef ci dun bi man seex ndeysaan seex nee na lépp lu yéeme maa fa feeñ di kiimaan seex nee na gàncax ak melo yi lépp man la man seex Seexu Tijaan nee na seex nee na lépp lu yéeme man seex maa fa feeñ di kiimaan tey Cheikh Seexu Tijaan nee na man may ka feeñ di nit ni yéen ngir nëbbu leen wallaay kenn xamu ko may waaja teew di leen jariñ kon jëfandu leen tey Seexu Tijaan Sërif mooy waaja teew di nu jariñ kon jëfandu leen laa ilaha illallah seex mooy waaja teew di leen jariñ jëfandu leen ndeysaan tey dama di na ko ñëpp wax seex nee na may waaja teew di leen jariñ jëfandu leen jafandu nan de wallaay ndeysaan jëfandu leen Seex Tijaan Seexu Tijaan mooy waaja teew di leen jariñ jëfandu leen ay waay Oustaz sa sëriñ ba nee na lu mu wax mooy ka teew di nit ni ñun nëbbu nu boppam nëbbu ñu waaye ca dëgg-dëgg seex mooy ka feeñ di nit ni ñun ngir nëbbu ñoo ndeysaan te it mooy waaja teew di ñu jëriñ kon jëfandu leen xam naa Oustaz bu beneen incha allah allahu akbar macha allah xol sedd na ndeysaan ñëpp kontaan nan bu ko defee fa tabarakallahu rek ñoo ngi nuyoo waat di leen wax ni na ngeen di topp ci Jamaat TV ba keroog burdu bi di jeex fii ak fukki fan yi bis bu nekk 23h ba 1h incha allah ñoo ngi ànd ak yéen tey ñoo ngi ci yonent bi bu banee yonent ñu indi leen kan mooy Seydi Hadji Malick bu banee yonent ñu indi leen kan mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu bu ko defee Mouhamed xol sedd na xam naa Oustaz Mouri yow it nga laalal na tuuti ci yonent bi Seydina Cheikh ndeysaan mi ngi taxaw nañu ci bunt bi xam naa ni incha allah bu doon 20 minutes it dina ko jéem a ñëw ñu laal tuuti donte ni den ko programmeel beneen bisit waaye yàlla baax na bu ko defee muuri ñu bëggan rek nga wax nu kan mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ndax am nañ yaakaar ni ñoo ngi ci weeram macha allah allah yubarik fiika ya oustaz tabarakallahu ñi ngi lay jaajëfal di rafetlu plateau bi am na solo tabarakallahu di nuyu Cheikh ñu ngi koy nuyu di nuyu Pambay moom tamit mi ngi jóge ba bitim réew moom tamit ñëw ngir teewe jataay bi tabarakallahu di nuyu ñi nga xamante ni ñi ngi ñuy seetaan comme ni nga ko wax ñoom Adama ñoom Xaadim ak ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi teewlu macha allah dañuy bañ di lim ndax olof dafay wax ni ku lim doo matal waayo ku lim doo matal ndax xel dafay fattu ndeysaan tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ma laaj nga ma koo xam ne damay sawar ci tontu ci ndax lépp moom la oustaz Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydi Hadji Malick nee na law lam yalux fil fada il kawni talatuhu ndeysaan tabqal bariyatu fi zalmaai yallaahu loolu mooy lan ndeysaan oustaz Mouri maam Seydi Hadji Malick nee su dul woon ak sang ba tëdd Medina sallallahu alayhi wa sallam waay Muhammad kon yàlla du bind dara kon lépp day lëndëm déedéet kay cay yonent bi
mooy ñëpp de. xanaa xamoo ni yonent bi yàlla bind na 124 000 prophètes. oustaz. Déedéet 124 000 prophètes la yàlla bind. 124 000 prophètes. prophètes yàlla bind na leen. allahu akbar. 124 000 yooyu. yàlla dafa def examen. ñenn ñi jàll. ñenn ñi taxaw. ñëpp jàllul. ñëpp jàllul. am nañu échec. am nañu échec. allahu akbar. yàlla def ñi jàll yàlla defaat examen. dëgg la. am ñu jàll. am ñu échecaat. ñooñu yàlla defaat ci examen. am ñu jàll. am ñu échec. déedéet kay. yàlla defaat examen. am ñu jàll. am ñu échec. ba rasulullahi jàll na rek. rasulillah chaque jour dafay jàll. allahu akbar. ñuy def examen di def examen 124 000 ba mu des 5 personnes. yàlla def loo leen examen yonent yàlla Muhammad daal di jàll moom kase. laa xawla wala subhanallah. kenn du rasulullahi. moo tax maam Seydi Haaji Malick ni. wa baasu. wa xalqu axlaaqi. baasul anbiya li zuhu. bihi muqaddimatun faalam wala tanami. wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhu. ndeysaan. bihi muqaddimatun faalam wala tanami. ndeysaan. Mohamed. maam Seydi Haaji Malick nee na sa turandoo. nee na yàlla. bind gim bind yonent yi. bind gim bind nit ñi nee na xam nga lu ko waral. mooy ñu xam ni ku màgg mi ngi ñëw. déedéet kay. par exemple président du doon ñëw tey. président otoom du jiitu. doo dik saag rek oto président ñëw. waaw dafay am oto yu jiitu. am ay motards yu jiitu. am ay ministres yu jiitu. mais loolu soo ko gisee lan la lay wan am na président am na ku kilifa guy ñëw. nee na yonent yàlla Muhammad loolu moo waral yàlla jiital yonent yépp moo tax yonent yàlla Muhammad mooy xaatimul anbiya. ndeysaan amul benn yonent boo xam ne dina ñëw ginnaaw yonent yàlla Muhammad. wa innahu is arada allahu nashatana. wallaay ndeysaan. abana min nuurihi nuuran nabil alami. yal na nu yàlla fayal maam Seydi Haaji Malick. radiyallahu anhu. oustaz. Sénégal. suñ xamee kan mooy yonent bi ñu baal ma. suñ xamee kan mooy yonent bi. war nañ ko sante maam Seydi Haaji Malick. ndax lan. ñëpp nag bind nañ ñëpp jàmbaar lan. Kaabu way na yonen. bu seyri way na yonen. wallaay. waaye Mamadu jaaxal na leen. allahu akbar. Kaabu nee na. inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi. muhannadun min suyufillahi mas'ulu. Kaabu nee na yonen. Kaabu nee na yonen umbitu anna rasulallahi aw'adani. ndeysaan. wal afwu inda rasulillahi ma'muru. Kaabu nee na laqad ataytu rasulallahi mu'taziran. wallaay ndeysaan. wal uzru inda rasulillahi maqbulu. kenn du kaw. Busayru nee na yonen. Busayru mooy borom burdu nee na yonen. fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun. wa annahu xayru xalqillahi kullihim. wallaay. Mam Maodo way na yonen. Mam Maodo nee na. xanaa kooku wa dafa def innahu iz arada allahu nashatana. abana min nuurihi nuuran nabil alami. Muhammad maam Seydi Haaji Malick borom gaaya borom Tiwaawan ne. njak. wa innahu iz arada allahu nashatana. abana min nuurihi nuuran nabil alami. ndeysaan. nee na bi yàlla nammee bindu mbindeefi. yàlla bi mu amee envu bind mbindeefi. dafa waxtaan ak malaayika yi. waaw. ni leen dama bind suuf te dama bëgg ku ma fa nekkal oustaz. dama bëgg bind ku ñuy wax nit. mu nekkal ma fa. indi jaalin fil ardi xalifatan. aywa xale atta jaalu ndeysaan te suratul baqara. aywa. bi loolu amee. malaayika yi ni ko ndax da ngay yóbbu si suuf koo xam ne dafay nekk di yàq. wallaay ndeysaan. yàlla leen non taxaw leen rek. inni aalamu. maa laa taalamuun. wallaay man ndeysaan. de xam naa loo xam ni xamu leen ko. wallaay ndeysaan. moo tax Seydi Haaji Malick ni. yàlla. bi mu nammee bind mbindeefi. ci leeru yonent yàlla Muhammad ci la yàlla branché pour bind mbindeefi. Muhammad
sa turandoo aywa léegi dama doon expliqué léegi Seydi Hadji Malick ma ni yàlla nañu ko yàlla fayal amiin ndax waay. suñu xamee yonent yàlla Muhammad war nañu ko sante Seydi Hadji Malick dëgg la oustaz waaw tarixa yëpp baax na tarixa yëpp baax na benn nit yàlla mi ngi koy wax Serigne Touba mi ngi koy Seydina wax Cheikh nga waaj ne fa kullu wirdin yuridul murida ndeysaan li xadratillahi walan yahida ndeysaan sawaun intama ila al jilani te masalikul jinaan aw intama li ahmad tijani ndeysaan aw li siwahuma min al axtaabi ndeysaan is kulluhum qataan ala sawaabi allahu akbar Maam- nit yàlla yi soxorunu maam Cheikh Mat Bamba loolu bind soxoruñ oustaz wallaay ndeysaan xam nga Cheikh Saad bu Aliou lan la wax Cheikh Saad bu nee na fa jaddi rasulullahi taha muhammadan ana abdu xaada seex wa kullu tariqati loolu doy na sëkk boroom faghfir liman ahabbana kammil lahu kullal mana waj'alhu daban fil ghina yas'adu fi kulli sana didit kay kon Seydi Hadji Malick bind na téere boo xam ni bàyyiwul dara ci yonente bi mais teewul bëgg ñu sauver moo tax mu jël bordeaux naa ñu wax secret bi oustaz xam nga ni yàlla du julli didit kay yàlla du julli yàlla du julli nii ba pare di wax julli leen allahu akbar nii ah yàlla moo santaane julli mais du taxaw naa allahu akbar lu ko waral oustaz yàlla moo santaane woor mais yàlla du woor didit kay yàlla moo santaane nat azaka mais yàlla du nat azaka yàlla moo santaane aji màkka mais yàlla du aji màkka mais xam nga yàlla lan lay def ñu koy def mooy julli ci yonent bi didit kay sallallahu inna allaha wa déedéet malaikatuhu taxawal oustaz nga ni yàlla day julli ci yonent bi yàlla dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais yàlla moom kon ci ban jàkk lay war a taxaw pour julli ci yonent bi wala benn juma yàlla ni muy jullee ci yonent bi mooy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim laa ilaha wala illallah salaatu ala nabi dafa Cey bëri loolu. ndeysaan soo te mais oustaz xam naa waxtu bi mi ngi ñuy dab ñu tënk rek aha yàlla du julli taxaw di liqaam ak di kabbar aha mais day julli ci yonent bi aha mooy ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ndax ndeysaan yàlla nee na ko yow lu ma bind yow yaa ma ci gën lu ma bind yaa ma ci gën a ndeysaan ndax yow sa jikko moo gën a rafet jikko yépp wa innaka la ala xuluqin azim wallaay nag mais yowal xiyaam du jotee yow dinaa la baatare ba nga ni ma yàlla doy na wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman fa awa ndeysaan fa wajadaka dalan fa hada fa wajadaka ailan fa aghna la ilaha wa amma illallah al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith soo te mais yemut ak moom foofu ni ko muhammadu rasulullahi walladina maahu asiddaau ala alkuffari ruhamahu baynahum tarahum rukaan sujada yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana simahum fi wujuhi min asari sujud dalika masalahum fi tawrati wa masalahum fi linjil la ilaha ñëwaat ni ko allahu nuru samawati wal ardi kamiskatin fiha misbahu lmisbahi fi zujajatin zujaja ka annaha kawkabun durriyun yuqadu ñëwaat ni ko alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka ñëwaat ni ko maa kaana muhammad aba ahadin min rijalik yépp yoo xam ni yàlla mi nga fay tagg yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw ni ko inna fatahnaa laka fathan mubiina kon Seydi Hadji Malick du ñëwee moom i tagg yonent yàlla muhammad wàcc na ndeysaan soo te mais secret bi tax Seydi Hadji Malick jël burdu xam nga mooy lan mooy li ñuy def yàlla di ko def la bëgg ñu defandoo ko ñun ñépp nag dama bëgg ñu waxandoo ko mooy lan مولاي صل وسلم دائما ابدا وعلى حبيبك خير الخلق كلهم لخشاك مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وجاء مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم yàlla nangu ñoo ngeen ba ca Tiwaawan ndeysaan amiin yaa rabbi ndax mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ndeysaan ala xol yëpp sedd na ndeysaan xayril xalqi kullihim oustaz secret boobu moo tax maam Seydi Hadji Malick jël burdu ndax julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bind na téere bu ne bind na téere Maodo téere buy téere xam-xam Maodo bind na ko mais mbaaxam moo tax mu jël burdu nan koy jàng burdu mi ngi nekk 10 sabtir
fukki buntu Maodo ni léegi ndegam yonent yàlla Muhammad anniversaire am mi ngi nekk fukki fan ak ñaar Cheikh gàmm mooy anniversaire yonent bi gàmm mooy anniversaire yonent bi tey Cheikh du amoon anniversaire nga koy souhaité ni ko happy birthday to you ay wa dundal téeméer at wala di ko ñaanal yonent yàlla Muhammad anniversaire am moom la ñuy feetu moom la ñuy wax gàmm moo tax maam Seydi Haaji Malick ni ala azimu layla wiladati xisbatan iza lam yakun naxwal xarabi adun Maodo tey Maodo macha allah Maodo yow Mouhamad ndeysaan tabaarakallaa xam naa dañuy wàcc foofu sunu kaddu ndax am na ñoo xamante ne ay borom xam-xam lañ macha allah continuer ndeysaan maa ngi Mouhamad ndeysaan tabaarakallaahu ñu ngi kontaan di ñaan yàlla télé bi yàlla na ko yàlla yokk amiin yaa rabbal alamin yàlla na ko yàlla yokk ba amiin yaa nekk rabbal télé boo alamin xam ni amiin ñëpp danañ ko gis ñëpp danañ ko seetaan tabaarakallaahu amiin xaw waaye xam nga yaa ngi wax ci imaamu Busayri sànq bi mu wax ba ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa julli ci moom waaye sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ni yàlla gënale na ko ci kaw mbindeef yépp jalabal waraa ñépp la not waaye nag Busayri dani ko maanaam mboolem anbiya yépp mu ni faaqan nabiyina fi xalqin wa fi xuluqin ni nag walam yu daanuuhu fi ilmin wala karami Busayri nee na ko moo yonent yi ñoo ànd maase loolu la Busayri wax abada dëhri Busayri nee na ko faaqa kawe na leen moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam même yonent yàlla Suleymaan ñëpp bàyyul kenn dafa def umum la jëfandikoo mais Mouhamed defal ndànk pourtant yonent yàlla Moussa jàmbaar la de ndax yonent yàlla Moussa li mu répété aw turam ci alxuraan déggoo waykat bi ni la taar ba ca Yuusufa neex baat ga ca Daawuda nguuru Suleymaan ga nabi moo ko dénkaane allahu akbar kandu nabi moo tax Busayri ni ko maanaam kawe na yonent ya waaw ci bind ak ci xol allahu akbar yonent bi dafa rafetoon yonent bi bu daan dox tànkam du marqué ci ginnaaw déedéet kay ku doon topp tànk bi kon nan ngay def doo ko gis macha allah doo ko gis ni nag walam ñu daanuuhu jigewun ko fii ilmin ci xam-xam wala karam laa ilaaha illa dese yaa ngi dégg loolu kenn du rasulullah am na sax lu mu ca teg aha mu ni sax ñoom ñëpp mool tami suñ bii ca moom la ni maanaam ca moom la ni kiyee tànge maanaam ak tedd nga am ci ak tedd nga yonente bi si ñoom dafa mel ni xarfan minal baxar xërf dafa mel ni nga dem ci géej tàng fa aw rasfan wala ab ñeeri mi na diyami ci taw waame macha allah mu ne sunu borom subhanahu wa taala day wax ni aw maam Ibrahima xaritam la waaye foofu laa jëm si effectivement xam nga maam Ibrahima xalilullahi lañ koy waaw waaye yonente bi xabibullah la te xabib moo gën a for moo gën a ndax xabib ki nga sopp lu mu def mu neex la te xarit nag yenn saa yi ngeen dëngoo mais yonent yàlla Moussa sunu borom subhanahu wa taala da daan wax communiquer ak moom dëgg la waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da koo jële ci kaw suuf